bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboole mbokk yi di bàyyi xel ak fan mën a ne. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret not la secret dot la. képp koo xam ne da nga am soxna muy faral di fay lu bari wala nga am soxna ngeen faral di bari ay jafe-jafe na nga fexe ba def ko incha allah rabbi suñ borom dina la ko téyel bu baax ba dootul demati incha allah. maanaam ba ñuy gën a yaatal secret bi wala ñuy gën a sori rek dañuy def rek fàttali ci mbokk yi nga xam ne dañuy gan ci pass bi. koo xam ne abonné ko ci chaîne bi rek ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci numéro yi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññe. mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay sartu yu ñu ciy bokkee. mbokk yi kon secret bi nga xam ne moom la ne indil tey te muy secret secret not goo xam ne gu doy waar la. secret not goo xam ne ëpp na sax di génne waxuma la ak di publier xam nañ loolu bu baax a baax waaye nag li tax ñu koy def mooy lenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di woote di laaj ndax nangam da ngeen koy def ñu bëgg leen a xamal ne mboolem loo xam ne luy xam-xam la jëm ci wàllu lasraar lu mu ci mën di doon rek gëstu nañ ko ba yor ci yu wér a wér yoo xam ne képp koo xam ne defal nañ la ko waat nañ ci yàlla ne du taxaw. lii di nopp wala not nag bari na mbokk yoo xam ne dañ koy faral di def waaye duñ gis résultat bi li ko waral mooy lenn lu nekk dafa am waxtu woon koy defee am na waxtu yoo xam boo ko defee boo ko doon def fii ba déwén mënoo fexe ba jàpp nit ki waaye am na waxtu yoo xam boo ko defee rek incha allah rabbi suñu borom mën na ci def sutura. kon secret mooy walaw araadul xuruuj la ahlulo xaddatan walakin kariha allahu an bi'athahum fa sabatu baqina ma al-qaa'idiin nii nga ko gisee nii noonu lañ koy bindee yi nga xam ne mooy ñeenti xaaf yi ñeenti xaaf yi ñu nekk ñu ubbi ko moom ngay ubbi. am na nooy dugale ci biir tur wi am yeneen yooyu boole ci biir yoo xam ne ay mbiri baatin la waaye kooku man di def ba def ko niñ koy waxee kooku bu fekkoon ne day nit koo xam ne dafay faral di dem dina mujj toog dootul demati. kon ñu mooy secret bi ne ñu doon tey di la wax nag ngeen continuer di abonné tey partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.